ñoo ngi delloo ziar ñoo ngi bëgg ci waxtaan wi am na solo trop. merci beaucoup jërëjëf. maa ngi jaajëfal gaay fi jaar yëpp. merci beaucoup ñu ngi lay ziare ñu ngi lay jaajëfal. so thème bi moom vraiment thème bo man li ma ci barkeeloo xam naa du bari lool. ñu ngi lay déglu. voilà léegi yaa ngi may dégg de. ñu ngi lay dégg bu baax a baax ñëpp ñu ngi lay déglu. waaw man dama xalaat ni maanaam ñun africain maanaam ñun sénégalais comme sénégalais leen moom nga gën a xam. dëgg la maanaam ñun danoo fonkul maanaam privacy. mooy lan loolu. privacy maanaam mooy naka lañ koy wax ci français waaye maanaam affaire u secret. waaw duñu téye secret. mënuñoo téye seen làmmiñ quoi dafa am ñi nga xam ne seen gémmiñ mënu téye secret am na dëgg la. voilà parce que suñ problème affaire u privacy bu fekkente ni ñun africains yi dañoo dem ba amatuñ ko. comme li ñu wax sànq da ngay dem ci ab seetkat wala kuy ñaanalaate kenn ki day toog keneen loolu mooy privacy secret nit ki quoi parce que loolu noonu moom mooy jëmmi nit parce que loolu buñ ko xasee salfaañe rek léegi sutura deetu fa amat te loolu nii maanaam fonkuñu ko dañ koy sànni ci mbedd mi daal parce que dem na ba ci yow sa doom ji nga xam ne da nga koo jur sax am na at yoo xam ne bu ko amee boo ko dee solal yére yow waroo gis awraam même bu doon te yaa ko jur. dëgg la kay. waaw buñ commencé foofu maanaam continuer ko ak laal yu bari ay affaire vidéo yi jël nit ñi loolu du am parce que ñun dañuy utiliser internet te duñ seet li am njariñ ñu koy utiliser. parce que normalement nun war nanoo am temps warunoo am temps boo xam ni ma ne ko warunoo am temps boo xamante ni nii dinañu am jot pour di def ci internet loo xamante ni nii par exemple dañ koy réccu parce que liñ mën a def mu am njëriñ bari na trop parce que man li tax Afrique du dem surtout Sénégal maanaam li tax du dem mooy loolu parce que ñun dañoo jël benn consommation rek jox nu te ñun ñu koy consommer noo xamante ni nii jaarul yoon fekk na booba ñu ngi alak suñu askan te yëgunu ko. dëgg la. waaw problème boobu nag moo nu jàpp ab crise lay doon ci nun boo xamante ni nii bala ñu koy yëg rek day fekk affaire bi tardé na fekk affaire bi tas na suñ mbokk tas na ay xarit parce que buñ demee bay def discours ci ndax xarit am na wala xarit amul rek kon déjà léegi ñun affaire u technologie ñu ngi koy utiliser noo xamante ni nii jaarul yoon pour man sama xalaat la nag. dëgg la am na solo. waaw parce que jamono bi nga xamante ni nii affaire technologie yi demewul noonu. taawuñu ci débat. mais léegi si nit ki day jàpp ni voilà léegi si nit ki nga xam ni yow na dëgg day jàpp ni distance amatul ci àdduna bi fi toll. mais peut-être doguma la de papa mais peut-être loolu am na mais amuñu woon possibilité pour mun a jooytu loolu. d'accord amuñu woon possibilité pour jooytu loolu mais boo dee xool jamono boobu la sutura ëppoon ci léegi si parce que léegi dañu violer suñ privacy nun dañ ko violer complètement. mooy vie privée. voilà mooy vie privée dañ ko violer parce que tey jii yow ki ngay envoyé li ngay def ci internet bu jaarul yoon ki nga koy envoyé nga yaakaar ni moom rek moo koy gis du moom rek moo koy gis parce que am na fu muy jaar. dëgg la. doo ko egg léegi loolu il faut nga calculer ko. te en même temps dañuy wax smartphone téléphone yi même télévision yi sax smartphone la léegi sa biir kër. kon maanaam war nañu seet bu baax a baax li ñuy utiliser téléphone yi. di maanaam daal li principal bi daal nañ gën a garder suñ privacy bi ñu yore gardement boobu bu amee rek erreur yi yëpp du am. dëgg la. muy ci jigéen ñi muy ci góor ñi parce que dañuy wax góor ñi mais jigéen ñi itam ci lañ. parce que jigéen bu la wonul affaire yooyu bu lànkee mënuloo ko dara. dëgg la de. parce que yooyu noonu dafa bokkul ci sax ci dundu nit. ak lu mu nekk sa copine maanaam bokk du loo xamante ni lu ñuy sàmm ci mbedd yi la quoi. ci ay parce que ci mbedd nga koy tudde parce que image la boo xamante ni nii yow boo ko xasee capturaare
léegi yow kenn ku ne mën na ko gis dëgg la te loolu mbedd la rek kon nañuy gën li may leen di conseil daal nit ñi nañuy gën a garder seen private dëgg la seen vie privée mais am na ñi nga xamante ne aussi seen biir kër la ñu nekk kenn tiimu leen lu dul seen écran ñu nekk ko beneen góor tey jii loolu noonu ñuy def ñoom xalaatuñ ci heure boobu tey vidéo yi mën na génn tey waa ji nga xamante ne moom sori na ko tey waa ji tey mën na génne vidéo yi wala mu capture la te doo ko xam yenn say seen biir kër la ñuy nekk kenn du leen xamal waaw mais bu xasee génn ci kii bi jeex na keneen mën na ko jël dama la wax ni la am na feneen fu muy jaar avant muy kii du jaadu ni yow rek yaa koy gis kon di ko génne foofu du lu jaadu parce que nag pour man du yëfi nit daal maanaam dëgg la am na solo internet daal war nañ ci mën a utiliser leneen ñàkk jot ba nga xamante ni nii lu lay jëriñ lay doon li ngay wax sa xarit tamit nay loo xamante ni concerné na ko moom nay li mu war a xam mais li mu warul xam rek bu ko xamee rek problème dikk dëgg la waaw nekkul ni nit ki du am xarit wala du wax xaritam dara mais li mu koy wax na doon lu mu ko war a wax moom parce que am na ci yoo xam ne yow yaa ko war a garder yow ci sa bopp dëgg la am na solo parce que bu fekkee ne wax nga ko loo xamante ni yow waroo ko koo wax ni ko ñàkk a mën a waxee moom noonu la ko mën a saame feneen parce que du lu mu war a garder moom bu dul ku maanu man loolu laa xalaat man xarit bu ma amit li ma la war a wax rek laa lay wax fi ma war a yem ak yow laa fay yem nekkul ni doo sama xarit mais am na ci loo xam ne lii mën naa koy gardeel sama bopp bu caagun dama la koy wax yow parce que concerné wu la yow dëgg la voilà maa ngi lay jaajëfal sa émission am na solo jërëjëf nit ñi daal ñu ngi ciy jariñu quoi maanaam pour yii moom bu ko kenn xeeb parce que comme maire boobu intervenir def na jàngat bu am solo ku ko dégg mën nga ci jariñu daal dëgg la am na solo merci waay